sëriñ bi nettali na bi mu nekkee ci géej gi am na wenn waxambaane wu bokk ci ñoom woo xam ne dafa mas a fekk nee na daf ko mas a fekk fi muy bindee. nee na mu yor jeesi ju ñaw di ko wëndeel ci sama bopp bi te naan ma moytu ma naan ma yaay Ahmadou Bamba ma ne ko waaw. nee na mu ne ma moytu ma ne ko man sama maam de ku daan faagaagal la ku aayoon la lool ci ñi nga xam ne dañ leen di wooye naan leen ay kilifa la ñoog ay wàlli yu la ñoog naka su dul noonu te man ab sëtam laa moytu ma. nee na bi ma waxee loolu man Cheikh Ahmadou Bamba ma joxoñ ko sama xalima gi gëdd ko mel ne ku koy bëgg a songu ne ko doo sa maam te du ma ña sa maam daan rey. mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di dellusiwaat ak yéen ci sunu ñetteelu jataay ci jataay yi ñu tàmbali di ci nafaraat dunduk sëriñ bi radiyallahu taala anhu. ñu yamoon ci bi nga xamee ne sëriñ bi tubaab yi jël see nañ ko Mbàkke Baari wala jóge na Mbàkke Baari dajek tubaab yi tund jeewal ba ni ñu àggee Gabon ak barab yañ ko jaarale yépp. mu mel ne ñi ngi yamoon ak yéen itam ci barab boobu ñu ko yóbbu woon ñu koy wax wiir mu doonoon barab boo xam ne bu doyoon waar la lool, waaye waxoon nañ ne sëriñ bi yàggu fa ndax gaal gi ko yóbbu woon sëriñ bi moo ko njëkk a dellu si. loolu itam doonoon ak kiimaan. ñu waxoon leen ne leen bind bi ci topp muy bindu ñetteel bi dañ koy tàmbalee ci nettali yi nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu moo ko doon nettalil boppam ci xew-xew yi nga xam ne doon na xew ci géej gi ci digganteem ak tubaab bi ak yi leen itam ci ay kiimtaan yoo xam ne doon na xew ci diir bi nga xamee ne mi ngi foofu moom sëriñ bi. sëriñ bi nettali na bi mu nekkee ci géej gi am na wenn waxambaane wu bokk ci ñoom woo xam ne dafa mas a fekk nee na daf ko mas a fekk fi muy bindee. nee na mu yor jeesi ju ñaw di ko wëndeel ci sama bopp bi te naan ma moytu ma naan ma yaay Ahmadou Bamba ma ne ko waaw. nee na mu ne ma moytu ma ne ko man sama maam de ku daan faagaagal la ku aayoon la lool ci ñi nga xam ne dañ leen di wooye naan leen ay kilifa la ñoog ay wàlli yu la ñoog naka su dul noonu te man ab sëtam laa moytu ma. nee na bi ma waxee loolu man Cheikh Ahmadou Bamba ma joxoñ ko sama xalima gi gëdd ko mel ne ku koy bëgg a songu ne ko doo sa maam te du ma ña sa maam daan rey. nee na bi ma ko waxee loolu dafa tiit daw topp sama baaraam fa ma joxoñ sama xalima di daw yu metti. loolu di ñu fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mas naa tëdd ci genn garab wekk jëseem di dallu am kenn ci ñi gëmul yàlla fekk ko mu tëdd mu yor ndànk ba rocc jës ji ñëw tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anakan moo mën a dox sama digganteeg tey ma rey la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko allah. bi mu ko waxee loolu waa ji dafa tiit di lox ba wàcc jeesi ja. loolu itam melo woowu tamit mooy melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm jooju feeñ na fi itam ci sëriñ bi kon loolu itam di kiimaan.
ba tey sëriñ bi radiyallahu taala anhu mi ngi nettali ci waxinam wu neex woowu ne nee na bi ma nekkee ci géej gi am na bis genn kilifa maanaam gu bokk ci ñoom war a ñëw ci dëkk bi ma nekk. nee na nit ñi tàmbali di bale yoon yi ak di samp drapeau yi di ko xaar. nee na bi mu yegsee mën la njëkk a laajte ñu wax ko fi ma nekk. nee na mu ñëw daal di may nuyu si daal di jaar ci sama tur daal di sax tuddaale sëriñ am sëriñ Bàmba daan may tàllal loxoom bëgg maa nuyu man it ma tàllal sama loxo di ko bëgg a nuyu ba mu yàgg mu mel ni dama dégg kàddu gu mel ni ak dënnu ci man mu may wax naan ma yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun. nee na sama xel daal di muuru ma daal di xëccaat sama loxo xëcc gu tar ba mu xaw a mel ni sax ku deltu ginnaaw moom daan may xaw a sori. nee na nag taxaw lu yàgg di ma xool di xalaat mel na kuy xalaat ci man waaye nee na man loolu lépp maa ngi bind rek maa ngi nekk ci sama mbind di bind rek. nee na ginnaaw bi nag ab diir mu woo ki koy waxal maanaam ki koy jottalil daal di wax ak moom lu yàgg kooko itam daal di ñëw ci man ne ma ah kilifa gi de moo ma yabal. nee na mi ngi lay nuyu di la xamal ne jërul ngay am njàqare ci moom ndax moom kat bañu la bokkul itam ci ñi la génnee sam réew bu sañoon sax nga dellu léegi. daan ne ko nag li tax muy sonn ci yow nii di la njëkk a nuyu si dafa am benn xaritam ca Sénégal koo xam ne sa mbokk la moo ma yóbbante woon ab nuyoo ci yow Ahmadou Bamba ndax nee na danga bokk ci ñi nga xam ne ñoom la gën a sopp loolu moo tax ma ñëw ci yow di la njëkk a nuyu si ak di la jottali nuyoo kooku ngir sopp googu ma la sopp man it ma ñëw ngir ci yow ngir sopp gi ma la sopp man tamit waaye nag du leneen. nee na moom Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ko loolu mu def de ne ko defuma ko ngir njort ne dama bañ. sëriñ bi waxaat ki nga xam ne mooy jottali ne ko waxal ma ko ne ko loolu yi mu def loolu yi ma def defuma ko ngir njort ne dama bañ dafa am rek lu tax ma def ko. nee na mu dem wax ko waaye feeñulul genn soppi ko. nee na ba mu demee nag ba dal fa muy dal lañ ne ma jëmm jooju teral ko sëriñ bi waxtu wu nekk rek am na kàddu guy wàqanteeg moom ci biir liggéey bi. nee na lañ ko wax ne ko jëmm jooju teral ko. nee na fekk boobu nag nee na yor na fa lu mel ne keesu miskit bu xaw a am sukar. nee na ma yónnee ko nee na mu bëgg ca lool sant ma ca itam. waaye buñ seetloo lu mel nii maanaam ku ko doon def ngir feeñal ak njàmbaar boo moytul mënta ñàkk mu lor la. waaye nag ndigalul sunu borom moom du ànd ak lor ndigalul sunu borom du ànd ak lor. ba tey Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi nettali ba tey ci waxinam yooyu. nee na bi mu nekkee ci géej gi yóbbu nañ ko ci yoon wu xat woo xam ne dafa xat lool ba noppi nag boyal aw nag woo xam ne day songe ci kawam ngir mu fàddu ko wala ngir mu mbëkk ko. nee na bañ koy def itam ñëpp dañoo taxaw di seetaan maanaam njortu ne day dal ci sama kaw. waaye nee na bi mu yegsee bi mu ma jubee dafa naaw mel ne lu am ay laaf maanaam nag woowu dafa naaw mel ne lu am ay laaf. loolu di kaaraangeeg sunu borom subhanahu wa taala. loolu ku ñuy wax Muhammad Abdullahi al Alawiyu di ki nga xam ne moo bind téere alminahul miskiya fi siratil mbakkiya moom dafa wax ne loolu ci biir gaal gi la woon. nee na itam bim naawee ci biir géej gi la daanu kenn xamul ci moom dara ba tey ji. loolu la sëriñ bi wax itam ci jasaawu sa korte mooy wa tafaqa anna baqaratan wa sabat ilayya wa kullu waxidin yadxaku wa yadunnu annaha tankabu alay wa taaratil baqaratu ka anna laha ajniha
bi izni man intaqama lii minhu wa fadiha fa dakartu llaha hunalika thumma shakartuhu tabaraka wa taala ala dhalik. muy di wane loolu ñu wax léegi te mooy nag woowu ñu ko booleel ak naaw googu mu naaw mel ne lu ami laaf moom it mu santaat ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci kaaraange googu nga xam ne moom la ko defal. su ko defee loolu Abdullahi Salim di wax ci way wow itam mel ni ne lii lay junj te mooy bikrun min al baqari al ahliyati tairatan fil jawwi xatta tawaarat fawqa tayaari. wala ahlam. ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mi ngi nettali ci yoonu géej gi nee na am na barab boo xam ne dafa yàgg lool ba mujj bakkanam mel ne da cee yokkat di ko jàmbat ngir yàggum fa yàgg. waaye nee na jàmbat googu nga xam ne moom la doon jàmbat ngir yàgg gi mu yàgg ci barab bi mu mel ne sunu boroom dafa am nu mu ci jëflanteek moom, ndax nee na dafa jekki-jekki barab bi rek fees dell ak ay xorondom yu bari te rëy lool itam ba noppi itam ñu koy màtt. nee na mu xam ne lii de bakkanam moo ko teg, ndax alquran nee woon na wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum, maanaam lépp lu leen dal ci musiba rek yéen a ko fàggul seen bopp. nee na bi loolu amee nag mu xam ne lii xalaat gi mu xalaat ne yàgg na ci barab bi rek mel na luy jàmbat digganteem ak boromam xëy na moo tax lii dal ko. looloo tax nag nee na mu daal di tàmbali nag daal di bind ak xasiida ba agsi ci bayit bi muy wax naan nasaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri wa durri afala. nee na bi mu yegsee ci bayit woowu maanaam dafa jekki-jekki rek gis xorondom yi tàmbalee dem. nee na jàmbat ga nga xam ne moom la doon jàmbat nag xorondom yooyu ak yàgg mu yàgg ci barab boobu nee na mu mujj ko nag soppe ko ak cant yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. xëy na loolu sëriñ bi wax ba tey am na ku ñuy wax Abdullahi Salim di junj ci ay way di wax naan namlun ka misli roxaalil juufi fi izamin yulqa lahu l mar'u lam yahmum bi idraari. ba tey sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na am na waay ci ñoom joo xam ne mas na koo def lum ko wërta def, ay moroomam yedd ko lool tiital ko itam ba mujj nag mu daal di dellu ginnaaw moom waa jooju daal di réccu lool li mu def itam ñëw ci moom sëriñ bi ci guddi googu ànd ak ku koy wommatal ab gàtt, yor itam lu mel ne butéel bu rëy bu def encre, mooy encre ji sëriñ bi bindee. nee na daal di sukk ci sama kanam daan ne ma damay jéggalu damay tuub te bala maa dem dama bëgg sa tànk bi nga teg ko ci sama doq gi, wax ma loolu. nee na ma daal di koy jéggal gu rafet ci jéggul gi nga xam ne jéggulu na ma nit ma daal di koy jéggal. nee na booba itam mi ngi ko fekk muy bind ak xasiida, waaye nee na ba xew-xew boobu amee rek la sëriñ bi daal di bind ca saase daal ne alaana lil laylata qalba zirtidaad min baadi ma jaa bi shaatiw wa midaat. maanaam yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nooyalal na ma guddik tey xolub ku murtat ginnaaw bi mu indee ab gàtt ak daa. kon loolu ba tey bokk ci nettali yi nga xam ne sëriñ bi moo ko doon nettalil boppam ci xew-xew yi nga xam ne doon na xew ci géej gi. ba tey bokk na ci nettali yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko nettalil boppam ci géej gi. nee na bi ma nekkee ci géej gi de am na jamono yoo xam ne daa dëkk ak kilifa gu tar goo xam ne kenn du ko jege, te lu baax moom du ci nangu dara. nee na benn bis nag
may seet jihaad gi nga xam ne moom laay jihaad benn bis mu ne naa seet sama jihaad ci mbirum waajooju ba xam xool nan la ko yàlla di tàggatee. nee na daal di juge ci néegam moom sëriñ bi wuti fa nga xam ne fa la kilifa ga nekk. bi ko garde ko gisee rek ñu ne ko sëriñ boobu de kat daa mel ne mi ngi ñëw, daa mel ne ci yow la jëm si. waa ji ne leen déedéet loolu mënta nekk de. kooku ñu koy sàkku ngir mu ñëw muy bañ, muy jógal boppam di ñëw ci ñun, loolu mënta nekk. ñu ne ko moom daal mi ngi ñëw. nee na mu daal di gaaw jug moom kilifa googu ñu naan dafa tar, daal di gàttandu sëriñ bi, gàttandu ko fu sori, bég ci moom lool, ànd ak moom ba àgg ca barabu boppam. nee na bi sëriñ bi toogee nag mu tàmbale war naan ko loo bëgg xam lu sëriñ bi bëgg ngir mu defaral ko. di ko wax nee na ay yoon yu tegaloo. nee na sëriñ bi nee na ma noppi rek di xool ba mu yàgg ma ne ko xanaa dara ci daa, bu fekkee ne am ngeen daa. ndeysaan nee na mu jox ko biteel bu rëy bu fees dell ak daa. nee na mu dellu. nee na boobu mi ngi bind xasida gum tënkee ci arafi abatasa jaboog nga xam ne xaraf wu ci nekk da ciy way juróom-ñaari bayit. nee na bi mu agsee nag ci xarafu faa daa di bind faazat xilaami inda axlafa jahat waruttuhu bi qul huwa allahu ahad. daa di bindaat yeneen bayit ñu ne ko lii de ak war la, yaa ngi leen bàyyi mutlaqan ba noppi di jëlaat ci ñoom dara ci loo xam ne danga koy nëbbu. nee na ma daa di tiit, daa di taxaw bàyyi la ma doon bind, daa di gas ba mu xóot. nee na ma sotti daajama kilifa googee joxoon, daa di gas ba mu xóot sotti daa di maasale, daa di nag xam ne jihaad ji mu doon jihaad ci digganteem ak waa jooju dëggu na, jihaad jooju dëggu na. kon foofu ba tey itam gis ngañ nooyal gi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala noonu la nooyalee kilifa googu ñuy wax ne dafa tàng lool ba kenn du ko jege ci digganteem ak sëriñ bi. waaye sëriñ bi gis nga saa su nekk niñ ko waxee woon, am na kàddu gu koy dikkal goo xam ne saa bu naree jàdd wala mu nar a def naka su dul noonu am na lu koy fàttali ba mu tax mu génn ca la mu nekkoon. ba tey sëriñ bi ci waxinam wu teey wu neex woowu mi ngi nettali ci làmmiñu sant. nee na bi ma nekkee ci géej gi am na jigéen goo xam ne dafa askanoo ci waa Ndar. mas naa gént ay góor dugg ci dëkk bi nga xam ne moom la nekk, tàmbali di leen rendi benn par benn. nee na biñ ñëwee ba agsi ci moom am ci ñoom ku ne déedéet kooku ab jullit la, bàyyi leen ko. nee na ñu daal di koy bàyyi. jigéen jooju sëriñ bi nee na ku baaxoon la ci moom. nee na daana ma liggéeyal lu bari ak di ma jëndal matt, te booba matt dafa doonoon loo xam ne lu jafe woon la. te it lu ma masaa jox itam damay wax ne maa ko liggéey ci sama loxo bopp, du njëgug sàngara du njëgug cigarette, ngir xam gi mu xam ne du ma jëfandikoo yooyu ak xaalis ak bépp xaalis bu ca jógee. nee na nag am na bis ma ne ko moom sëriñ bi laaj ko ne ko loo jublu ci lii nga may defal, maanaam liggéey bi nga may liggéeyal, toppatoo gi nga may toppatoo, maanaam lan nga ci jublu. nee na mu ne ma bu dee ci àdduna de doom képp laa fi yittewoo, waaye bu dee ëllëg de àjjana képp laa fa yittewoo. waaye bi ma waxee loolu ma ne ko sunu borom de mën na lépp. waaye nee na ab diir lañ ca teg moom ndaw soosu daal di ëmb, te njëkk loolu daawul ëmb moom soxna soosu, njëkk loolu daawul ëmb. waaye bi mu waxee loolu sëriñ bi nes tuuti rek ab diir ay bis yu néew rek lañ ca teg soxna soosu daal di ëmb. bi mu demee itam bi nga xam ne ci lay am doom, ci waxtu mi am doom itam ci la faatu. sëriñ bi jullee ko. nee na moom sëriñ bi keroog boobee ma koy jullee la sama bët ma sa tegu ci moom, ndax lim ma daan jox da koy yónnee. lim ma daan jox da koy yónnee nga gis ne kon nangu gu
ñaanuk sëriñ bi nangu tax na lam ñaan rek muy doom ja ak deereem àjjana ndax àjjana ji moom kenn du ko sik sàkk ko sëriñ Tuubaa julle moom sax àjjana kenn du ko sik sàkk soxna soosu nag maanaam Daba Sëy la tuddoon wala bokk astafurlaa Daba Sëy la yaayam tudd moom mu tudd Amina Daba Sëy la yaayam tudd moom mu tudd Amina di soxna ku ñuy wax Yëlle Sëy Yëlle Sëy itam ku bëggoon sëriñ bi la fonkoon ko lool daana ko defal itam lu ne ci xeetu njekk moom Yëlle Sëy moomu sax am na bis muy xuloo genn kilifa ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk foofu te xuloo ba yépp la ko waral kat nee na man maa ko waral moom sëriñ bi nee na moo waral xuloo bi ndax nee na dafa tegoon ñeenti bant ci buntu néegam ngir nit ñi bañ ci ngir nit ñi bañ di ci romb fi muy jullee ndax dafa wutoon barab boo xam ne fa lay jullee mu teg fa ñeenti bant yoo xam ne day wër nga xam ne nit ñi xëy na buñ ko gisee dinañ ko warmaal ba duñ fa jaar waaye nee na bi ko kilifa goo gisee dafa ñëw tasaare bant ya ne ma fii julli amu fi lislaam amu fi dangaa bëgg a yàq soldaar si nee na man it ma noppi waxuma ko dara waaye nee na bi ko Yëlle Sëy xamee daal di jug ca saase dem ci waa jooju ne ko lan moo tax ngay yàq jàkkay jàmbur ji te ci buntu néegam la ko def te xatalul kenn yàqul aw yoon itam xatalul aw yoon itam mu ne ko de maa ko defee noonu fii jàkk amu fi Yëlle Sëy na ko nag danga ko delloo danga ko delloo na mu meloon ñu nekk ci nag di xuloo ci danga ko delloo duma ko delloo biñ demee bay bëgg a songoo nag nee na nit ñi daal dox seen diggante nee na ñu nekk fa nag bàyyi nañ xeex ba waaye teewul nag ña nga fa nekk di xuloo rek nee na tàkkusaan lañ tàmbalee xuloo ba jant bi so waaye nee na man sëriñ bi loolu lépp rek maa ngi bind ci loolu itam laa bindee xasiid ak rabbana axrijna min hadihi al qarya aw zalimi ahluha wajxal lana min ladunka waliya wajxal lana min ladunka nasira damay raditu an il mawla taala allasi rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba nee na bi ma yegsee nag ci la huktub salaatan max salaamin bi alihi wa asxaabihi wajxal bihi masjidi rahba nee na ci lañ ma waxee na ma wuyu nañ sa ñaan te danga ko gis sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiallahu taala anhu nee na ci irwa u nadim te mbooleem nettali yi ñuy nettali ñu fàttali ne foofu la bàyyi ko nee na Yëlle Sëy mii bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na njaareem moom Yëlle Sëy mas naa ñëw njaareem ginnaaw bi nga xamee ne jumaa ji àgg na wax nañ ne sax suur bi mu àggee la sëriñ bi wax ko moom sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko àndal ak moom Yëlle mu siyaare jullikaay ba nee na ñu ànd mu xool fépp biir géeg bitti géeg yéemu lool itam ci liggéey bi waaye bañ dellu see nag sëriñ bi ne ko sama jàkka ji nu mu def ak jàkka joojee yow mi ma doon xeexal ak di ma xulool nee na mu ne ko moom koy bokkuñu dara ñoom ñaar bokkuñu dara sëriñ bi ne ko mooy nag maanaam sama wax ji maanaam li ma waxoon ci xasida ga ne nafa li xayrillahu fi ma yomba maasa qalbiya wa ala janba nee na loolu mooy maanaam maasa qalbiya mooy jàkka joojee ñu yàq mu naqari woon ma lool suñ borom faye na ma ko jàkka ji bu ma ne wa axlaal janba nag mooy sooroor yooyu nga gis mu yëkkati ko noonu ne ko mooy sooroor yooyu wallahu alam kon gis nga sëriñ bi waxtu wu nekk rek dinañ gis ne ñi ngi koy teg ay coono ñi ngi koy teg itam ay fitna waaye waxtu wu nekk mi ngi dellu ci boroomam subhanahu wa taala ba tey sëriñ bi nee na bant yooyee nga xam ne moom la dajale woon waa ji tasaare ko nee na am na koo xam ne moom da caa jëloon benn ngir dënge ko rek yóbbu ko ci wanagam samp ko fa nag nee na nes tuut mu dugg ca wana wa maanaam doon dox aajo waaye bi mu noppee nag aajo woo ndox bi muy jël ndox nag
teeyul jël ndox goo xam ne ndox mu tàng moo ca nekk wala satala goo xam ne ndox mu tàng moo ca nekk. nee na bi mu doxee aajoom ba noppi nag daal di koy sotti ci yaramam. nee na ba mu ko sottee ci yaram ak yuuxam ya fu waaye toll di ko dégg. nee na muy yuuxu ca kaw ñëw ci sëriñ bi naan xettali ma alkunaa xettali ma alkunaa. nee na daal di sànni këf ko defoon ndox ma fu sori ne ko xër sànni. nee na ñëw ci man. nee na def loxoom ci tubayam téye tubay ji naan ma xettali ma. ma ne ko xam ma ci dara de xanaa lu dul nga jéem a muñ rek te wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. allahu alam. ba tey sëriñ bi radiallahu taala anhu mi ngi nettali nee na bi ma nekkee ci géej gi bu sunu borom subhanahu wa taala deful woon ci xelam muy bind turi weer yi kon saa suñ teroo du leen xam ndax ñooñu nga xam ne ñooy tubaab yi ak barab yi mu nekkoon nee na weeri tubaab yi rek la ñuy jëfandikoo. nee na am na at moom boo xam ne daf ko woor ba mu jeex. nee na bi mu xëyee war a doon bisub kori nee na mu sangu def mboolem liñ ci digle génn ca pencu ma xool penku xool sowu xool ndeyjoor xool càmmooñ gisul kenn mu wóor ko ne fi moom kenn du julli si. nee na nag mu daal di tàmbali julli korite. nee na bi muy julli nag am na ñaari jànq yu am na ñaari jànq maanaam ñaari njegamaar rek ñaari jànq yu ñëw. nee na taxaw ci sama wet di ma xool. nee na bu ma kàbbaree ñu daal di ree xàqataay bu jàngee nag ñu ree nanoo ki li muy wax ni ndax boobu ñooñu duñ ay jullit. nee na ba ni ma sëlmalee ñoom ci noonu lañ nekkee ak man ba ni ma sëlmalee. nee na bi mu sëlmalee nag mu daal di xutba ni nga xamee ne noonu la ko noonu lañ ko santaane. nee na booba itam la tàmbalee di waxanteeg boromam subhanahu wa taala naa ko sama borom xam nga ne de woor naa weeru koor ba mu jeex ni nga ko diglee ma wori. sangu naa itam julli itam ni nga ko diglee waaye nag awma lu ma joxe murum koor. bu ma ko amoon sax duma am ku ma ko jox. kon nag yàlla na nga dolli xéewal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak i saxaabaam te nga nangul ma lépp loo xam ne mën naa ko ci sa ndigal yi ba def ko te nga bindal ma tuyaa bay lépp loo xam ne lottu naa ci te yéene ko. daal di nag tàmbalee bind xasiid ak ala innani arju min al waasihil xaqi bi jaaxil muqaffa nasiril xaq bil xaqi. nga xam ne sëriñ bi koor googu woor na ko ba mu jeex te amul lu mu joxe muurum koor. nga xam ne woor na ko ba mu jeex te amul lu mu joxe muurum koor di lu doy waar lu daw yaram. nga xam ne wax nañ ne julli googu mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mën nañoo jàpp ne moom la def muurum kooram moom la def muurum kooram. ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mi ngi nettali ci yoonu géej gi nee na am na kilifa gu ko mas a dig biteelu misk waaye nag nee na man sàkkuwuma ko sababluwuma ko itam ci moom moo jekki-jekki rek xëy na neexu làmmiñam rek daal di ma koy dig. ndax moom sëriñ bi daawul sàkku ci ñoom dara daawul dërloo itam digub kenn ci ñoom maanaam lu ko waaye wax itam waa baax na rek la lay wax. ndeke waa jooju kat am na keneen ku mu diggaat beneen biteelu misk moom tamit te joxu ko. nee na bis nag ñu cay xuloo waaye neen liñ doon wax nag lépp ci wolof lañ doon wax. nee na mu leen di dégg. nee na seeni wolof sax setul waaye wolof yi ñuy wax rek mi ngi may fàttali man xeet wi ma jugee ba mel ni sax maa ngi ci seen biir mel ne maa ngi ci biir réew mi ngir wolof googu ñuy wax. daan nag ñàkk gi ma ñàkk dërloo dëlub waajoo ji it dërloo yàlla kese kii nga xam ne itam daa dërloo woon ab digam di xuloog moom loolu yóbbee ko nag mu bind xasida gi maanaam ñàkk gi mu ñàkk dërloo digub waaji
waa ji ki nga xam ne moom la diggoon beneen biteel moom yaakaaroon ko ba di ci xuloog moom loolu yóbbe ko nag mu bind xasida gi maanaam di ci sant yàlla xëy na sunu borom subhanahu wa taala ak di wane ne moom du jàmbat lenn loo xam ne rek daf ko aajowoo ci doomu aadama lépp lu mu soxla rek ci sunu borom subhanahu wa taala la koy jàmbate xasida googu mooy ala innani uthni ala xayri munhimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anhumi maanaam lu ma ñàkk-ñàkk rek duma jàmbat mbindeef bu ma amee lu may jàmbat daal suñu borom subhanahu wa taala laa koy jàmbat waaye du doon mbindeef bani xasida ga jeexee ba tey Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na am na bis ci géej gi mu waaj bëgg a liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na cëram yépp di metti am ci kilifa yooyu yi nga xam ne ñoo nekk ak moom am ci kilifa yooyu ku nekk ci wetam ci néeg bi taxawal ak néegam nee na mu dégg ko muy reetaan yu met di ree ca kaw wane ne daal dara jotu ko moom am nag wér nee na sëriñ bi daal ne sunu borom de xam nga ne man waaj naa ngir bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga itam li ma gàllankoor kon nag maa ngi lay ñaan lii nga xam ne moo ma gàllankoor nga toxal ko ci man jëme ko ci keneen ku lay bokkaale bi mu waxee loolu moom sëriñ bi nga xam ne tuddul tur waaye dafa ñaan rek waaye nee na bi mu waxee loolu nee na nes tuuti koo kii ñu doon dégg mu tàmbalee reetaan ca kaw nee na ñu dégg ko muy tàmbalee yuuxu maanaam di wane aw metti du ko dal nee na sëriñ bi moom daal di tàmbalee bind daal di tàmbalee liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu koy liggéeyale nga xam ne kon suñu borom subhanahu wa taala la nekkoon ci sëriñ bi loola la tuxal yóbbu ko ci kii nga xam ne dafay bokkaale yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba tey ñu ànd ak sëriñ bi ci nettaleem yu neex yi nee na am na barab boo xam ne dafa mas a nekk waaye nag barab ba ndawal dafa néew maanaam ndawal daal dafa néew nga xam ne petit sardeñ yooyu nga xam ne mooy def jën yu ndaw yi nee na moo fa ëppoon moom lañ daan jëfandikoo nee na benn bis nag ma jëfandiku ci benn nee na bi ma noppee raxas samay loxo ak suuf ak saabu ngir bëgg xet gi dem waaye demul nee na nag bi ma tàmbalee bind nag ñu ne ma wa minhum alladina yuzuuna nabiya nee na ma daal di tiit lool nag daal di jàq lool nee na booba tamit laa bàyyi jën yooyu te mooy jën yooyu nekk ci poti sardeñ yooyu ak yeneen boole kook ci li ma jaayanteeg sama borom subhanahu wa taala waaye nee na bu dul bis boobu di bis ba ca sës nee na la am ñu ma andil xar yu rëy muy njëgug loolu nga xam ne moom laa jaayanteel te mooy bàyyi gi ma bàyyi jën yi jaayanteeg suñu borom ne bàyyi naa jën suñu borom faye ma ko ñoo ñi nga xam ne dañoo ñëw di ma siyaar si te kenn ku ci nekk indaale xar mu rëy ba tey foofu itam amoon na nee na ay labbe yu fa nekk yoo xam ne dañ daa jàpp ci ay gone maanaam dañ daan jàpp ay gone ci nit ñu ñuul ñi ñu leen di liggéeyal di ànd ak ñoom ngir ginnaaw tàkkusaan itam di doxantu nee na kilifa gi nekkoon foofu njort ne xëy na man dinaa soxla ci yu mel noonu man dinaa soxla ci xale yi mu ne ma sax bu la neexee ma wutal la ci de ma wutal la ay xale yooyu àndal wala nga leen di wala ñu lay jàppale nee na ma ne ko awma ci soxla awma ci ñoom soxla nee na kilifa yi nekk foofu itam dañoo aadawoo wut ay mbindaan maanaam dañoo aadawoo wut ay mbindaan yu mag maanaam wut ay ponkol yoo xam ne ñoo leen di jàppale ba tey ci nit ñu ñuul ñi lay doon ñu leen di rootal ak a toggal nee na am na bis nag ma sàkku kenn ci ñoom koo xam ne daal dana may jàppale léeg-léeg ci liggéey bi waaye nee na bi mu agsee mënuma koo jege ndax xeeñ nee na daa xeeñ xonn nee na ma seexlu ko lool daal di nag far jaayanteeg yàlla sunu borom subhanahu wa taala ca ñu mag ña ak ca gone ya nga xam ne ñiñ bëggoon mu jël ko muy xale yooyu wala sax ci mag yooyu nee na ma jaayanteeg yàlla nag ci bañ cee jegeeti kenn ci ñoom ñaar ni nga xam ne noonu laa jaayante woon ak moom ci jën yu mag ak yu ndaw nga xam ne sëriñ bi dafa jaayante woon bañ a lekk jën
nee na nag mu daal di may defal ñooñu doon indi xar yi ñuy tàmbalik njëgug mag ñooñu nga xam ne moom laa jaayanteel ak gone ya def xar yi tamit muy tàmbalik njëgug jën yu ndaw yooyu ak yu mag yi nga xam ne moom laa jaayanteel. moo tax sëriñ bi am na ay bayit yu mbind ne qultu wajaa a samanu sixaari wa samanul kibaari wa sixaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. ba tey sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu mi ngi nettali ci tukki bi nee na am na bis ma xool yéefar yi niñ amee ak jottaliku maanaam niñ amee kàttan yoo xam ne yu ma mën a lor la ak niñ ma mën a loree nga xam ne bu dul woon ak kaaraangeeg sunu borom subhaanahu wa taala dinañ ma lor waaye seen kàttan geeg seen xeeti yiñ yor te man maa lor ni mu baree te taxul ñu man maa lor lépp di sunu borom subhaanahu wa taala. nee na nag bi ma xalaatee loolu nag ma daal di koy jublu moom sunu borom subhaanahu wa taala di déeyaaleeg moom ne ko yow de yaa bind sa jaam ñépp ngir ñu jaamu la te yaa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun yaa wax ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum yaa tawfiixal ñi nga xam ne bind nga ci ñoom ak texe ñuy dégg di topp yaa maandu ci ñi nga xam ne bind nga ci ñoom ak texee di ba tax duñu dégg duñu topp nga tawfiixal ma nag man Ahmadu Bamba ma bokk ci ñi nga xam ne dañoo wuyu sa woote bi bokk ci mbooloom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dolli ma itam leneen te mooy def gi nga ma def may jëwrinam tey kuutaayam ci diineem ji wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diineem ji ak ci xeetam wi daan ne ko nag ab kuréel de ci say noon jug nañu songu ma bëgg a dox sama digg ak jaamu la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñoom ñii de ñi ngi nii farlu lool ci li ñuy def ñi ngi nii farlu lool ci li ñuy def yow sunu boroom nag yaa wax ci sa làmmiñu yonente sallallahu taala alayhi wa sallam ne nit ku nekk am na kër ca àjjana am na kër itam ca safaanub àjjana saa su demee ba dugg àjjana ñu wan ko këram nga xam ne moom la amoon ca sawara ne ko boo jaamuwul woon yàlla fee ngay dugg jaamu gi nga jaamu yàlla moo tax ab yéefar moo koy dëkke bu fekkee daa tàbbi sawara itam ñu wan ko këram ya ca àjjana ne ko boo jaamu woon yàlla fee ngay dugg ñàkk jaam gi nga ñàkk jaamu yàlla moo tax fii mooy sab kër waaye ab jullit mooy dëkkee sa kër gi nga xam ne moo nekkoon ci àjjana daane ko sunu boroom nag ndegam noonu nii la demee xamal ne noonu yii de ñi ngi may tooñ di ma def lu leen neex te duma fayu duma leen ñaanal itam waaye nag kon may ma seen këri àjjana yooyee yow sunu boroom may ma seen këri àjjana yooyee ma moom leen nee na bi ma waxee lii ba noppi sunu boroom subhaanahu wa taala nangul ma ko nee na nag ci laa ko def ci laa jëlaatee kër yooyee nag jox ko waa ahlu badrin addiya ñoom ñi nga xam ne tey jii bu lislaam taxawee mën nañoo wax ne ñoom la ndax ñooy kuréel bi nga xam ne keroog bi ñuy xeex ak yéefar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon nag tiitaange lool doon ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala di ko xamal itam ne ko kuréel bii bu ñu leen rayee de lislaam dana fay nga xam ne kuréel booba tey jii ñoo tax ba lislaam di dund tey ginnaaw sunu boroom subhaanahu wa taala nee na bi ma sunu boroom subhaanahu wa taala mayee nag këri àjjana yooyu nga xam ne ay yéefar ñoo ko moomoon te duñ ca dëkke sax ndax sawara la ñu dëkke nee na kër yooyu nag ma jël ko def ko addiyey waa ahlu badr nee na loolu moo tax mu bind ne aataytu saxbahu manasila ida fil jannati allati ihtamat amman ala an qasdiha ila al aadin sarafat walisihaabil xunafai surifat lii jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jahaltuha hadaya lisihab radiya anhum man xamaani an sahab
wane joxe gu mu joxe addiya kër yooyu nga xam ne sunu borom may na ko mu def ko addiyay saxaaba yi alayhim salaam radiyallahu taala anhum. Ba tey Sëriñ Tuuba nee na bi ma nekkee ci géej gi am na bis ma ànd ak tubaab yi cib àll boo xam ne ñoom dañ fay faral di tàggatoo. nee na ñu yóbbaale ma waaye nee na la ñu yóbbu woon ca ndox nag daa mel ne doyul. nee na biñ àggee moom sëriñ bi tàmbali nag di tànk ci ndox mi di ngir jàpp yi muy jàpp ak yeesalaan jàppam. nee na moom sëriñ bi bari lu muy tànk ci ndox mi lool ndax waxtu wu nekk rek daf koy jàppal ba mujj nag am ci ñoom ku ko seetlu daal di wax njiit la daane ko kii de bu ngeen ko terewul ndox mi dina jeex ba ba ngeen tere ko de. nee na kilifa ga daal ko koy tere ne ko bu ci tànkaat ndax li ñu yor doyul. nee na bi mu bëgg a waxee loolu sëriñ bi nee na ma daal di fab sama satala gi nga xam ne moom laa yoroon daal di ubbi kubéer gi daal di koy teg nee na nes tuut mu tàmbalee taw. nee na di taw ba satala gi fees. nee na ba sëriñ bi jàpp ba julli taw bi te sewet di taw rek di taw ba mujj am ci ñoom ku ñëw ci seen kilifa gi ne ko doo dem nga wax ak moom. daane ko sëriñ bi moo tee taw bi sewet moo tee taw bi waxal ak moom. nee na kooku daal di koy gëdd ne ko jugal fii da cee man dara jugal fii mënu ci dara. nee na ñu toogaat lu yàgg taw bi te sewet. nee na mu ñëwaat waxaat ko mu ne ko kon demal ba xam. nee na bi mu ñëwee wax ko sëriñ bi sëriñ bi daal ne ko bu ma neexoon de ba bis penc du sewet. nee na nes tuuti taw ba daal di sewet. am na ñoo wax ne sax sëriñ bi dana ko yéen ñi mënul dara yéen a may tere seen yëf waaye sunu borom mi nga xam ne moom lépp te jeexalul dara de duma tere yëfam. kon loolu itam di kiimaan goo xam ne gu fés la ci barab boobu nga xam ne àndoon nañ fa ak sëriñ bi. su ko defee loolu kon mooy nett li nga xam ne moom lañ waxoon ne moom la ñuy ànd ak yéen di nettali yoo xam ne sëriñ bi moo ko doon nettali boppam ci yoonu géej gi ci xew-xew yi nga xam ne moo fa xew. kon ñu leen di jox dig daje rek ci sunu beneen bind bi nga xam ne moo ci topp ñu fas yéene ànd ak yéen ci ñibbisig sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ginnaaw bi nga xamee ne tubaab yi jéem mëna luñ ko dara ñu doogu nag ci indiwaat ko ci réew mi. kon bind bi ci topp incha allah foofu la ñuy tàmbali ak yéen jërë ngeen jëf. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.